أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الحاسمي الخرسي وعلى آله وصحبه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. sunu jotaayu tey bi nag mi ngi jëm ci njàngale xam-xam bu màcc jëm ci wàllu wér-gi-yaram. xaasatan nag ñu jagleel ko wàllu amum doom. ki bëgg ak njaboot, muy góor mu jigéen te yor soxnaam. ñi bëgg doom ju góor rek nga xam ne yàlla xañ na da leen a may ay doom yu jigéen rek te may leen njaboot gu góor, yoon wan nañu jaar ba mën a am góor. wala ñi nga xam ne dañoo yori soxna te bëgg ak njaboot te amaguñ ko, nan nañuy jaar ci wàllu garab yi wala ci wàllu science ba am doom mu jàppandi te du am jafe-jafe. defoon nañ ci ay waxtaan ci daaw ak daaw jëg yépp. alhamdulillah, mbokk yi nga xam ne yépp toppoon nañ waxtaan yooya, am na ci ñu bari ñu ci am résultat ba ñu jot ko noonu. moo tax ñu del siwaat nag ngir fas yéene koo leeralaat ba mu leer. keneen ku ci am ay laaj tamit wala mu bëgg bokk ci waxtaan wi mën na dugg insha allahu taala. bu ñu demee ba pàcc bu njëkk bu jeex nag, pàcc bu mujj ba, ku ci bëgg a xam lan mooy sa burju, ban burju nga judd, ban biddiw, ban mooy natiiram, yan sarax ñoo gën a méngoo ak moom donte yëpp baax na, yan xeeti jaaro, yooyu tamit ca pàcc bu mujj ba danañ ci laal incha allah, ak ca wàllu gént ya kem di ci xam-xam jàngale. kon ñi ngi dalal ñëpp, di siyaare ñëpp, ñi ki écran bi di bind ñëpp rek ñu leen di nuyu, di leen siyaare. ñoo xam ne jotaayu xam-xam la ngir sottiwante ay xalaat ci yu jëm ci xam-xam jàngale ngir laa bérante. ndax jullit bi loolu rek mooy solo si nga xam ne mën na caa fàggoo tiyaaba ju bari. sunu borom nee na fattaqullaha wa aslihu saata baynikum nag mooy kenn ku nekk la nga man ci lu baax nga def ko, la nga man ci lu rafet nga def ko. nga fexe bay jariñ jullit ñi sa diggante sa mbokkum jullit, sa mbokkum dëkkandoo, waaye sa mbokkum nit, waaye sa mbokk mi nga bokkal dëkk ci réew mi, waaye sa moroom doomu aadama mi nga bokkal dëkk ci àdduna. waxtu wu nekk ngay xëy ci lu koy jariñ te di ko wattandiku loolu la koy lor. loolu mooy li nga xam ne dara ëpp ko solo ci jullit bi ginnaaw bu jaam yàlla yi weesoo. doomu aadama nag ni ko yàlla mooñee ci wàllu ay sadit, ci wàllu ay yax, ci wàllu deret, ci biiram amaat yeneen yu ko composé muy ay hormone bu ci nekk am lu muy doxal. kon organisme yaram doomu aadama lu am solo la te itam lu mat a bàyyi xel la, ndax yépp ci lay jaare. góor goo gis ci àddina sunu boroom
def na ci ay walax njaanam ñaari walax njaan yoo xam ne benn bokku ci ak morom ji, muy li ñuy tuddee chromosome X ak chromosome Y te mooy Y. bu dee jigéen nag ñaari chromosome la am yoo xam ne yépp ay X lañu, moo tax jigéen ñi ñaareel ñooy ëpp góor ñi. loolu tamit sabab la ci li tax jigéen ñi di ëpp góor ñi, ndax sabab la ci tax góor ñi di ëpp lu ñu faatu wala góor ñi di néew mooy seen chromosome X Y boobu dafay manqué, te su manqué mooy waral yenn xeeti feebar yi nga xam ne daf leen di dab ba tax ñu faatu. loolu yàlla noonu la ko bindee. jigéen ñi nag ñoom ñaari seen walax njaan ñaar rek la, mooy XX, ñaari X lañu amee. moo tax tamit foofu bu njëkk dañoo jàppoon ne nit bu masaan yor soxnaam sax su amee jigéen amaat jigéen mu jàpp na te jigéen ka la. ñu bari loolu lañ jàppoon, waaye fekk xam-xam dàq na loolu. li waral jigéen di am doom ju góor ba doom ju jigéen, loolu ci góor gi lay bàyyikoo waaye du bàyyikoo ci jigéen gi. loolu tamit nit ñi bàyyi ko xel, ndax li ëpp solo ci lii tax jigéen ëmb ci góor gi lay bàyyikoo. jigéen gi moom lii tax mu ëmb ñaar rek la, mooy tàngooru yaramam activé ba nga xam ne nen bi dana war def préparation ba su walax njaaru ñëwee mën a dugg. loolu moo ci wàllam ci rôle bi mu ci see. ginnaaw nag garde ga mu koy garde muy màgg ba keroog mi mata am doom ak conséquences ci nekk. waaye lii tax nit mën a formé wu, lii tax liy judd mën a nekk góor baa mu ne mën a nekk jigéen, loolu ci góor gi lay bàyyikoo. moo taxoon alxuraan di wax ne walaysa zakaru kal unsa. loolu danañ ci ñëw lu gën a yaatu. dañuy tàmbale rek ci faju ci alxuraan. ñuy ñaan tamit ku dugg mu di bañ noppi ci tamxiit bi. ñuy ñaan tamit ñuy topp ñuy tàppite live bi, mooy ñu koy laal, ndax loolu dana tax live bi mën a ba du dagg du am jafe-jafe. kon bu dee alxuraan nag saxal na ñi nga xamee ne ci yonent yi dañoo demoon ba bëgg ak njaboot, yoon wa ñu jaar, ndax pour njaboot maanaam fokk yaramu nit ki laaj na ab énergie boobu nag ni mu amee ci gàncax yi noonu la amee ci lu dul gàncax yi, mooy day am rek ci aw jëfin woo xamee nit ki da koy jëf. bokk na ca mooy li ñuy tuddee taaxatu sumt, mooy noppi dafa am benn énergie bu ci nekk. moo tax yàlla doon ko digal Sakariya ba mu ko bëggee may doom ja Yaxya mu digal ko mu noppi. moo tax jigéen ji nga xam ne dañoo sëylu ak te muñ doom nañu koy def tajriba ci waxtu ñu tolloo ci gis régal ballaab ñetti fan yooyu ñu ciy sëy te di ko boole ak noppi googu am na énergie bi mu dugal ci yaramu nit, moo sax gën a gaaw a faj ci garab yi tubaab yi di liggéey wala ci garabu gàncax yi. Sakariya dafa dem ba dund ba bijaaw, Sakariya alayhi salaam, te amul njaboot. mu ñaan sunu borom ne ko dama bëgg nga may ma doom ji ma wuutu joo xam ne dana mën a toppatoo sama gannaaw. kaaf haa yaa ayn zaad zikru rahmati rabbika abdahu Sakariya isnaadaa rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahanna al-azmu minni wastahala rahsu sayban walam akun biduhaa'ika rabbi saqiya. mooy dama bijaaw te am ma doom mu bëgg nga may ma ko. wa inni xiftul mawaale min waraa'i wa kaanati imraati aaqiran fa habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min aali yaqub. nga ma ñaan nag nga may ma doom joo xam ne dana ma mën a wattu sama gannaaw sama saahir. mission bi nga ma joxoon rangoon mu mën koo continuer. loolu la wax. sunu boroom nag ne ko dinaa la may, waaw, yarisuni wa yarisu min aali yaqub waj'alhu rabbi radiya. sunu boroom ne ko yaa Zakariya, mooy sunu boroom wax ak moom inna nubassiruka bi xulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiyya. danaa la may doom ji tudd Yaxya joo xam ne kenn musu ko tudd tur woowu, moo ko njëkk a tudd. waaye ci tënk rek sart yi ko sunu borom sartal loolu ñëw na ci alquran ñaari yoon. bi ci njëkk mooy
ba mu ñaanee su ma doon ko defal ma kiimaan ndax fii ma tollu ci mag am doom moom yombut kon yaa ma def ci sa kiimaan ndax yàlla loolu lu ko yomb la ma mën a am njaboot. xaala rabbi ij'al li aaya defal ma kiimaan defal ci man sa feeñal man ci man sa kiimaan feeñal ci man sa kiimaan feeñal ci man sa kiimaan waaw. xaala rabbi ij'al li aayatan xaala aayatuka alaa tukallima naasa salaasa layaalin sawiyan mooy na nga toog ñetti guddi bul wax parce que nit ki bu noppee énergie bi dafay renforcer wu ci yaram wi muy góor muy jigéen dafay am degré boo xam dana ko may walax njaan yi mën a dund deret di mën a togg mandi yu walax njaan yi mën a judd mën a am degré ba nga xam ne benn feebar du leen gàllankoor même ki amee ndoxum siiti wala ki amee leneen sax loolu dana ko arranger parce que walax njaan yooyu dañuy am doole parce que énergie boobu moo leen koy may. nit ki bu fekkee bi màndi yoom di génn walax njaan yi am nañu doole te leen di may doole mooy énergie boobu te noppi ci wàllu science am na énergie bu ci nekk. boo gisee waa ahlu tasawuf boole ko ci seeni sart dafay may nit ki mu am puissance mën a concentré wu ci dara dafa am rawxaaniye tamit moom noppi. kon lam ko tax mooy kiimaan gi ma lay defal alaa tukallima naasa salaasa layaalin sawiyan na nga toog ñetti guddi yoo xam ne bul wax. alxuraan leeralaat na ko faneen qaala rabbi ij'al li aaya qaala aayatu alaa tukallima naasa salaasata ayaamin illaa ramsan waskur rabbaka kasiiran wa sabbih bil hasyi wal ibkaar. kon noppi dafa am énergie boppam bu mu am boo xam ne mooy tax nit ki yaram wi hormone yi nga xam ne hormone sukura testostérone boobu noonu day mën a dund ci yaramu góor. bu dee ci jigéen tamit la même chose bi nga xam ne moom hormone unsawiya hormone bi nga xam ne mooy doxal mbirum jigéen bu dee jigéen la même chose bu dee ci góor tamit noonu. kon loolu tamit nit ki war na koy bàyyi xel bu ñu jëloo ci alxuraan da nga fay fekk aay yooyu ginnaaw bi nga xamee ne science ñëw na ci wàllu noppi ci nekk wàllu énergie. boo gisee ñi ëpp lu ñu noppi sax ñaareel dañuy faral di bari ak njaboot ñi nga xam ne duñ topp adduna bi di mbel mbel yi dem rek ci xew tàmbale ko ci ku def sa tajriba wala nga def da nga sa seetlu da nga ko gis. nit ki suy noppi lu bari rek yaram dafay am énergie boo xam ne waxuñ nag wax li nga war a wax maanaam noppi ci amul njariñ yépp nii même ki nga xam ne dafa am feebar ba yëg ne moom soxla na doom war na ñetti fan yu mat sëkk mu nopp. ñetti fan yooyu kañ la koy def bu dee jigéen waxtu woo xamee ne gis na régalam ba régal bi jeex mu sangu ñetti fan yu topp yooyu nay noppi parce que énergie bii tax mu mën a am doom même bu noppiwutoon xañ na mën naa am ci bu ko dee topp mais rawat na su noppee. kon ñetti fan yooyu tamit waxuñ nag mu ne pat déedéet maanaam wàññi ay waxam wàññi ay kiyam ba ñetti fan yooyu weesu te ñetti fan yooyu tamit mu sëy ca loolu lu ko gën a gaaw ci joxe doom ci wàllu science bariwut. beneen bi ci des muy ci góor gi nga xam ne dafa bëgg njaboot war nay bàyyi xel wàllu wér gi yaramam ndax wax nañ ne doomu aadama ni ko yàlla bindal muy awraam am na ñaari waay yàlla yu ne ci suuf ñaari waay yàlla yooyu ñooy togg wala njaan yi nga xam ne ñooy nekk ci màndiwu mi di dem ci jigéen ki mën a am doom ñoom ñoo koy togg te ñaari waay yàlla yooyu seen degré tàngoor dafa am fu mu mën a yem foo xam ne bu ko weesoo dootu togg dara. nit ci mën naa am doole am lépp di sëy di yëg li ñëpp yi sëy waaye ndox mi mënul am ay walax njaan ndax lan degré tàngoor yi dafa ëpp wala dafa manqué. ndax degré tàngooru doomu aadama yaramam mi ngi ci 37,8 jàpp 38,7 ci digal boobu foo fekk degré tàngooroowu ñaari waay yàlla seen degré muñ ci 35 moom day wàññiku jëm suuf 35 du ko weesu mukk. su ko weesoo rek baaxul bokk na ci yi tax nag mu weesu ko mooy nit ki sol ay yére yu dang ci moom sol yenn caleçon yi wala yenn tuba yi nga xam dafay seede ci nit bokk na ci yi tax ñaari waay yàlla yooyu duñ mën a togg maanaam énergie bi nga xam ne mooy tax wala njaani maanaam ci ndoxam doomu aadama. kon loolu jar a bàyyi xel la te watandiku ko maanaam sol yére yu xat bu dee jigéen ñi tamit saaru yére yu xat yi ñu sol ni ko góor di mane noonu la koy defee jigéen noonu tamit
amul ay ñaari waay yàlla waaye am nañ lu ko wóotu ci seen kanam loo xam ne loolu tamit degré tàngoor yi bu ëppee day tax ñoom tamit seen énergie boobu day wàññiku ba nga xam ne day rey maanaam contact yooyu nga xam ne bu doon ci góor mooy ñaari waale yi ñoo war a togg maanaam walax njaan yi nga xam ne ñooy nekk ci man yu doomu aadama kon ñaari waay yàlla yooyu seen degré tàngoor lu jar a wattu la moom nag wërta weesu 35 ndax mooy tax mu mën a def liggéeyam boo solee yére bu xat nag tubay ju xat moo tax yére yu xat baaxul ci kenn du ci góor du ci jigéen nit dafay sol yére boo xam day am espace yaram wi dafa am ay turo yoo xam ne yooyu dañoo war di noyyi bu sol nit ki solee yére yu xat dootul noyyi yenn feebar yi daf koy yomb mu teel a màgg daf koy yomb ak yeneen kon yére bu xat moom baaxul ci kenn nit ki saa bu solee yére bi mu sol na am espace ak yaram wi ba deeru yaram wi bën yi ci nekk di man di noyyi di mën a jël air di ko mën a delloo di mën a togg diw gi nga xam ne mooy sàmm yaram wi waaye boo solee lu xat lu seere ci yow muy mbubb muy mbaxana muy tubay lu ci nekk bu seeree baaxul ci nit kon foofu tamit nit ñi war nañoo bàyyi xel bu baax ci wet googu ndax bu dee ci ndax ñaari waay yàlla yooyu ñoom ñooy togg walax njaan yi nga xam ne ndax boo ko jëloon masalan ñaari waay yàlla yooyu ci góor bu dee ci jigéen fa mu cay nekk ca moom ñoom seconde bu nekk ñi ngi togg 1500 walax njaan maanaam 1,500 par seconde moom la ñaari waay yàlla yi di togg mooy awra yi ci suuf moom lañu togg par seconde 1500 walax njaan par minute ñi ngi togg 90 000 par minute 90 000 walax njaan la ñuy togg mooy juróom-ñeent fukki junni ci ay walax njaan par minute loolu boo ko seetee par waxtu daf lay jox 5 millions virgule 4 ci ay walax njaan la ñuy togg par waxtu par heure ci gàttal bu fekkente ne ci par bis la dañuy togg ay 130 millions yu teg kon ñaari waay yàlla yooyu mat nañu sàmm ndax ñoom seen yenn tàngoor yi attanuñ boo solee yére bu xat pantalon bu xat wala nga sol caleçon yi xam daf koy naaj ñaareel nit ki pour mu am ngóora daf koy jafe mën na dem sax ba perte ngóoraam mën na dem tamit ba ngóoraam nekkee fii mu yëg li nit ñi yëg waaye du mën a am doom ndax ñaari waay yàlla yooyu war a togg walax njaan yi dañuy échec dañuy paan loolu tamit du jot a bàyyi xel soo nga dem garab bu ne nga naan ko ba pare sax ci sol yére yu xat wala ay caleçon yu xat suba dara du baax kon ñoom ñooy togg walax njaan yi nga xam ne ñooy nekk ci ndoxum doomu aadama ngir bu see mën a am doom muy jigéen muy góor waaw ñaari waay yàlla yooyu minute bu nekk seconde bu nekk ñu ngi togg 1500 junni ak juróomi téeméer ci ay walax njaan minute bu nekk ñi ngi togg 90 000 juróom-ñeent fukki junni walax njaan waxtu wuy nekk ñi ngi togg 5 millions virgule 4 ci ay walax njaan bis bu nekk ñi ngi togg 130 millions ci ay walax njaan kon lu war a wattu la barab yooyu tamit dees ko raxas ak ay saabu waxtu wu nekk ndax am na diw buy génn mi ngi mel ne xarkanamu nit ki diggal nañ ko muy sangu xarkanam muy sëlmu wala muy sangu yaramam di set waaye dëkki koo raxas ci saabu ndax day am ay diw yoo xam day génn fii diw yooyu ngi si nga xam mooy ni mu neen diw bu am solo nga noonu ci yaram doomu aadama kon deesu ko dëkki yenn barab yi nga xam ne dafa xaw a sensible dees na ko raxas waaye ne dees ci continuer ba mu waxtu bu nekk nga di ko raxas ak saabu day indi jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ak yeneen yu bari bu ñu dikkee ci ñi nga xam ne ñooy sol yére yu xat yi nga xam ne dafa xat moo xam mbubb la moo xam rawat na tubéy moo xam caleçon la ak par rapport ak ñi nga xam ne duñ ko sol ñoom am nañu 25% ci seeni waay yàlla mën a togg ay walax njaan bu dee ñiy sol yére yu xat yi nag dafay wàcc ba ci 17% nga xam kon seen différence ñu waa seen diggante am ñii rawee na leen 8% ci ñi nga xam ne ñooy sol yére yu yem ci seen yaram waaye du xat ñooñu rawee nañ ñi nga xam ne dañuy sol yére yu xat yi wala caleçon yu xat yi ñee rawee na leen 8% ci wàllu diggante mën a am doom
kon yooyu lu mat a bàyyi xel ci dënk. léegi nag nit bu fekkee dafa yor soxna te bëgg am doom nga xam ne jaar na ci yu bari, dëgg la garab yi dañuy faj ndax yàlla lim def ci mbind lu ci bari mi ngi ci garab yi. am na garab yu bari yuy faj wàllu wéradi yi, garab yi faj ndoxum siti bu fekkee moo tee am doom ñi ngi fi, garab yi faj hémorroïde ñi ngi fi, yi faj fibrome ñi ngi fi, yi faj kyste ñi ngi fi, yi faj ingénieur yi comme sët yi di yeeg yooyu yëpp ñi ngi fi, yi faj feebaru deret yi tee am doom garab yaa ngi fi, ay gàncax yoo xam ne dafay sax te yàgg fi yooyu yëpp ñu ngi fi. waaye dafa am ci côté boo xam ne science nit ki mën a bañ a jël benn garab ba noppi wér mu mën a am doom. loolu naka lay defee am na ci loo xam tamit nit ki ci boppam mu da ciy waxtaan ak soxnaam, parce que ñaar ñiy sëy waxat afda ba'dukum ila ba'din wa aqasa minkum miisaqan xalisan ñoom ñaar dañoo war di déggoo ci lu bari di waxtaan, parce que ñoom ñaar seen diggante amul secret, amul loolu lii fiy leer dafa war a leer. lu bari ñàkk a déggoo wala jàpp ne dangaa yor ab taalibe de soxna sa nawle la ci wet waaye donte yaa koy lif ngay njaatige. kon am na ci yoo xam tamit nit ñi dañ ko war di waxtaan tamit ko bàyyi noonu rek bañ anama ne de dañoo war nit ak soxnaam dañoo war a jegante ci waxtaan, dañoo war a jegante ci yu bëri. lu jëm ci wàllu njaboot dañ cee war di waxtaan bu wér, ndax mooy tax solution yu bari mën a am ci wet googu. comme ni alxuraan waxee rek, ndax salaay salaam waxoon na ko ñaar ñii sëy yegg nañ foo xam ne seen ndey ak baay yi leen sukk jur sax yegguñu foofu. waxad afda ba'dukum ila ba'din wa aqasna minkum miisaqan xalisan. très important lu jar a bàyyi xel nit ki dafa war di waxtaan ak soxnaam di waxtaan ak borom kër. waxtaan woowu dana tax réeróo yu bëri yi am tey ñàkk waxtaan yi moo koy indi, ñàkk déggoo yëpp, ñàkk jegewante, ñàkk sottante xalaat ci li ngeen séq. waxul nag kenn ku ne sa wàllu droit yi nga am ci sa morom moom la leen la, waaye war nañ di waxtaan ci wet googu. léegi nag ñaar ñiy sëy te bëgg am doom nga xam dafa dogal ñu am ay doom yu jigéen rek te mënuñoo am doom yu góor, nan lañuy def am doom yu góor? dañ ca war a waxtaan. ñaar ñiy sëy te amuñu njaboot nan lañuy def nga xam ne fañonom ya sonn, dañoo war a waxtaan. waxtaan mooy lan? jigéen góor saa buy sëy ñaari walax njaan yi nga xam ne ñooy bàyyikoo ci ñoom, ndax bu fekkente ne góor dafa am walax njaan chromosome X chromosome Y, buy sëy bu fekkente ne X bi dafa ñëw fekk si X jigéen gi day nekk jigéen. bu fekkente ne chromosome Y bi dafa ñëw fekk si X jigéen gi mu nekk góor, kon loolu ci góor gi la aju, wala zakaru kal unsa. léegi bu fekkente ne da ngeen am ay doom yu jigéen rek, loolu da ngeen ci waxtaan mooy lan? ndax saa bu góor di sëy ñaari walax njaan yooyu, ñaari chromosome yooyu X ak Y bi dañuy dëggee. waxtu bu ne nag Y bi mooy jiitu, mais saa bu jiitoo moom mënut a xaar lu yàgg. bu ñëwee bu defee stage tuuti rek, mooy bu xaaree tuuti rek, te fi nga xam ne bu nenu jigéen bi nga xam ne moo war a ñëw ubbi ko mu dugg ci biir, bu yéexee ñëw moom dafay dee fi saase. léegi X ba rek moo fay des di xaar. X boobu tamit bu xaaree mu sente mu ubbeeku day mën a dugg. bu fekkee ne moom tam dafa xaar ba noppi ubbeeku day daal di dee. léegi lan mooy tax bu jigéen gi mën a ubbiku? mooy énergie, dafay laaj énergie boo xam ne degré boo xam ne tàngooy fu mu yegg mooy tax loolu mën a teera maanaam yàggeeku ubbeeku su fee bu walax njaan ñëwee mën a dugg. léegi nag bu fee jigéen gi loolu nu mu koy nattee mooy bu su demee ba gis maanaam mbaax comme régal ba régal bi set, ñetti fan yu njëkk yi nay contrôler nañ ñoom ñaar nañ ci waxtaan ñuy contrôler tàngoor wi, moo xam bëccëg moo xam guddi, ndax yàlla li muy daganal waxtu yëpp la ko daganal. loolu dañ ci war a waxtaan, parce que diine yooyu amul ay gar sa xeet yooyu ci nekk déedéet ci wet googu. bu fekkente ne gis na régal ba régalam jeex ñetti fan yi ci topp nga xam ne laab na sañ nañoo sëy moom, nay contrôler tàngooru yaram. waxtu woo xamee ne weesu na 38 na xam ne tàngooru jigéen gi yéeg na, moo xam dañu am ay matukaay dañ koy jaay léegi mën na ko am, wala jigéen ñi moom sa waxtu bu yégee ne biir yaram yëg na ci ab énergie rek ne yëg na tàngoor yi dafa dolli ko, foofu bu sëyee fokk mu am doom, te li ëpp doom ju góor lay am. am na ñu bëri xañ na ñoo xam bu ñu fekkoon live dañu xam ne yow bëgg a wax suñ souvent bu ñuy am doom ju góor lay doon, parce que bu fekkente ne fi walax njaan yu dugg dafa teelu ubbiku, kon moom bu ñëwee maanaam I bi mooy jiitu, te bu jiitoo rek mu nekk góor. bu fekkee ne xaw naa yeex ubbiku tuuti nag, I bi bu jiitoo bu faatoo X bi mooy ñëw mu nekk jigéen. kon ñaar ñii sëy ñoo war di waxtaan ci loolu. bu ñu xasee bay sëy
na bàyyi xel jigéen gi waxtu woo xamee gis na deret ba deretam set mooy gis na mbaax ba mbaaxam jeex ñett fan yu njëkk yi nay contrôler tàngooru yaramu jigéen gi. rawat na bu ca boolee nag noppi mooy salaasa layaalin sawiyan salaasat ayaam illa ramsan boobu énergie bi dafay gën a dolliku waaw ndax saa bu ñu see bu wala njaani ñëwee i bi mooy jiitu x bi topp ci i bi bu jiitoo bu ñëwee xaar tuuti te fi mu war a dugg ubbikuwul ci jigéen gi moom day faatu x ba des fa x bu diggante ba mu fay xaar bu jotee ubbiku mu dugg muy jigéen bu jot ubbi moom tam day faatu njaboot daal di am problème. kon loolu ñaar ñii sëy dañ ko di seq di ko waxtaani ndax sunu borom xëy na sax damay bañ mu gudd ndax tubaab bi ci wàllu science nii rek dem nañ ba gis ne bu ñu jàngee qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. science moom dem nañ ba tur xam ne yàlla rek ay bind ndax li jaaxal ñëpp ndax ci xuruuf yi nga xam ne ñoo nekk ci lixlaas yi bokk na sax ci borom xam-xam yi ñuy saxal ne nit ki buy faral di jàng suratul ixlaas lu bari am njaboot daf koy yomb rawat na góor am njaboot daf koy yomb rawat na góor ndax qul huwallahu ahadun allahu samad lam yagoogu 43 xaraf la nga li tàmbalee ci boo xasee weesu yagoogu laam gi ci topp da nga koy bàyyi nga tàmbalee ci deel gi li nga tàmbalee ci deel googu lam lit deel googu ba ngay àgg ci kufuwan ahad 43 la 43 muy 46 xarfu laam woowu nag mooy waaye ne yàlla rek kay bind waaw ndax lépp lu tàmbalee ci laam gi jëm kaw jëm ca qul huwallahu ahadun ca fasaaro tàmbalee 43 la li tàmbalee ci laam gi jëm ca ba fa lixlaas yam 43 la kon ki ne ci digg bi mooy kenn ki mooy qul huwallahu ahadun kon laam googu gën naa représenté sunu borom kenn la mooy bind loolu xëy na damay bañ débat jotaay bi gudd mais kon ñu gën koo toj bu baax a baax kon ñaar ñii sëy te bëgg doom loolu baax na ci bu dee ci côté boo xam ne nag nga xam ne xëy na loolu tënn leen nga xam ne dañoo nit ki dafa dem ba amee parce que siiti ndoxum siiti mën naa tax nit ki bañ am doom te mën naa bañ a feeñ ci yaram mi nag nga xam ne ci deret ji rek lay nekk walax njaan wu juddu mu rey walax njaan wu juddu mu niiwal ko doole ndax doomu aadama ni ko yàlla bindee saa buy sëy yi nga xam ne ñooy dagg ci yaram yëpp ndax amul foo xam ne place ba ngay dem fekk fa ndoxu mànd yu déedéet deret ji moo koy togg li deret ji togg ci yoon bu ci nekk dana àgg ci 250 millions waaye 250 millions yi 20 millions rek ñoo ciy génn 20 millions yi benn rek la ci yàlla tànn wala mu tànn ci ñaar bu fekkee dafa war nekk ay seex wala ñett bu fekkee dafa ren ay seex comme ni sopp suñu borom ci wet googu waaye lii ëpp dafay yàqu te loolu alxuraan saxloo na bu yàgg xam ne doomu aadama mi ngi tukkee ci li ñu tudde am yaxanit mooy desit lu dem ba màgget la ci gën a màgget wala lu ñu dajale jël ci la ci gën a tuuti wàcc la ca des loolu moom la ñu tudde am yaxanit doomu aadama ci loolu la bàyyi ko képp amul la leen kon yaxanit ci la nit di jóge mooy am descendant muy lu jar a bàyyi xel suñu demee ci tansil da nga fay fekk suñu borom di wax doomu aadama fi mu commencé ci tàmbali ci lim juddoo lu mu doon mooy am yaxanit min ma in mahinin du ndox mi yëpp ndax nit ki buy sëy liy dagg ci sifu bi yëpp di ñëw dafa bari gu toll ni waaye la cay génn mooy wenn fepp wala njaan woowu kon ya ca des yëpp dafa ñëwut leen li ñëwut leen li bi mu génne yaram yi dafa des moo tax yàlla tudde ko am yaxanit foofu sulaala waaw sulaala kon yàlla ndax bu dee 250 millions nga xam ne 20 millions yi rek ay génn kon wane ne na doomu aadama ci liñ ko bind lu tuuti la foofu tamit nit ki yàlla dafay bëgg nit ki di fàttaliku ci fi ko yàlla bind wala xad xalaqnal insaana min sulaatin min tiinin lim jubloo wax rek mooy